أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الجليل ببركة القرآن وعلومها وتفاسيرها وبركاتها. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yanantu ba alayhi salaatu wassalaam sëlmal ci moom tàbbiwaat nañ seen tafsiru Quran daaray Serigne Assane Diop njëmeen Mbàkke Bawal kër Cheikh Omar Diop daara ji nag ci alquran la commencé ci alquran la yam ànd jàppale suñu bopp ci alquran moom lañ tudde mbooloo ma te nag tafsir bi ñu ko tuddee jëmm ju tedd jëmm ju mag jëmm ju tedd jëmm ju mag jëmm joo xam ne ci góor yàlla yi ñoom la bokk jëmm joo xam ne ci njabootu Serigne Omar Diop ci ñooñ la bokk Serigne Omar moo jur way juram mu jigéen te loolu doy na sëkk teraanga doy na sëkk ab sag doy na sëkk tawfiix bokk ci Serigne Omar Diop te kii nga xam ne moom lañ tudde tafsir bi Serigne Omar Diop moo jur yaayam ñu ngi tudd bàyyi ko sa sàmb moo juru Serigne Naar sàmb njabootam jëpp yar na leen ci xam-xam yar leen ci ak baax yar leen ci ak jub yar leen ci ak jub faw dañu sëkk ci ab sak Ousmane Samb ca kaw la léegi nekk Tuuba ci baax ak ci yaatu ak bëgg na lay man kon bàyyi ko sa Samb moomu tafsir bi tey moom lañ ko tuddee ñi ngi jaare ci doomam ju baax Serigne Naar Samb Serigne Naar Samb mu daara ji bokk na ci ñi nga xam ne weeru jot dañ njëkkati ñeenti téeméer def ko ci daara ji ñeenti téeméer yooyee ak ca topp moom la ñuy dajale fay jigi jàngale te jukko yu tedd yooyu jukko yu màgg yooyu mi ngi ko jëlee ci waajuram wi di bàyyi ko sa Samb ndax bàyyi ko sa Samb musta bëgg àdduna musta bëgg dara loolu liggéey ak jaamu yàlla ak set ak silwise jàng alquran dundal alquran dundal ak mbokk nangoo toppe mag jëmu ko bàyyi jëmu ko maam jëmu ko bokkoon ci njabootu Serigne Omar ji nga xam ne ñoom seen tànk fa ñu ko tegoon mooy ak njub rek Momat Baye mu Samb ba ci Baye Thierno Samb mu baax mii fi nekk ba ci maam Alaaji Mbàkke Samb ñoom nag nii lañ mën a mel ndax seen maam tabarakallahu mi ngi bokk ci ñi gën a am ngërëmal Serigne Omar waaye nag ñi gën a am ngërëmal Serigne Touba yàlla na ko yàlla fayal ci saay rek ci baatin kon bàyyi ko sa Samb moomu tey daara ji dàngal na ko ab kaamil ñaanal ko ñaanal njaboot Serigne Touba gépp njaboot Serigne Omar gépp teraange àdduna ak alaaxira topp leen su foofu ñu nekk ñuy dund ñëpp
yàlla leen yàlla defal sutura kon ñu jàng aayaat yi bismillahi rahmani rahim إذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا اشكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ ضاقت الأبصار وبلغت القلوب الأناجر وتظنون بالله ظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وسلسلوا سلسالا صديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلى فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا آذوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا صدق الله العظيم kon nag ñu tabbiwaat sosaat lañu safoon démb ba yëg ci fil kitaabi mastura yàlla ngi wax yonent bi nag di ko fàttali wa fàttaliku is aqasna ba ñu jàppee ba ñu amee confiance ak kóllëre du rëy minan nabiyyiina tukkee ci yonent yi misaaqa seenu kóllëre yonent yi nag suñ borom dafa kóllëre ak ñoom jiital leen ci yonent yi ñoom ñu doon ñiit yonent yépp kóllëre goo xam ne kóllëre gu feddlu ko la nga xam ne ñoom ku ci ne day dëggal moroomam yonent yooyu nag yàlla digal leen ñii ma wax ñoom yàlla na leen digal leen ñu gëm risaala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yónni yàlla yónni yonent bi wa min ka tukkee ci yow wa min nuuhin nga xam ne yonent yàlla Nuuhan moo ci jiitu wa Ibrahim ak yonent yàlla Ibrahim wa Muusa ak yonent yàlla Muusa wa Isa ak yonent yàlla Isa nag ku ñuy wax Mariama mooy wajuram moo tax mu ne wa Isa ibni Mariam yàlla ngi fàttali yonent bi xamal ko ñii kat ak kóllëre dafa dox sama diggante man ak yow ak ñoom moo tax ñoom ñëpp dëggal nan sa yónni wa axasnaa ñu jàpp kóllëre gi minhum ci ñoom miisaaxan mu doon kóllëre goo xaliisan gu dëgër la yonent yàlla noonu Ibrahima Muusa Isa seen kóllëre ak yonent bi kóllëre gu déggu daye la waaw ndax ñii kat ñooy ulul azmi ñoom la yàlla jiital ci yonent yi nga xam ne ñooñu ñoo topp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu nag ak teddaa nga lay tegtale ci ñoom bay daawi nee na xasda umullah bi zikri annahum masairu arbaabi soraya ñoom kat yàlla jégleel na leen ndax ñoom la yàlla jiital siwal leen ci yonent yi yépp ci buddu sariyaan yi jiital yooyu buddu sariyaan
yàlla jiital yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir màggal ko ak teral ko ak yëkkati mbiram Ibn Kasir nee na badaa bil qaatimi li sharafihi salawatullahi alayhi yàlla moo jël yonent yooyu ma wax si te daage jiital te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy leeral gu ma sëkk yàlla toftale seen daraja ci jamono ju ne ñu ulul asmi ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kóllëre googu nag kóllëre gu dëgër la kóllëre gu jéggu dee la ci rëy matale ci jotale seen risaala ak seen nubuwa li yas'ala ngir mu laaj as-saadiqiina way dëggal ya am siddiq wala seen dëggal wa a'adda préparé na moom yàlla li kaafiriina ñeer yéefara asaaban muugal aliman gu tar yàlla dana laaj yamal xiyaam yenantu ya xam ne ñoo dëggaloon ne leen li mu leen yónni woon ci jaam yi ndax jotale ngeen ko seeni nit saa wi nee na ikkama bi yàlla dana laaj yenantu yi te yàlla li mu leen laaj yàlla moo gën a xam ndax ñoom jotaloon nañ yónnee ba wala déet loolu yàlla da caa jublu bonal yéefar yi ak jooyloo leen Qurtubi nee na fil aaya tanbihun ala anna al anbiya ida kaanu yusalu yawm al qiyaama fa kayfa biman siwaa mba xam yow lanbiya yi yonent yi ñoom la ñuy laaj yawm al qiyaam kon ñun fu ñu jëm keneen fu ñu jëm Qurtubi loolu wax loolu yeetal la ne yàlla dana laaj yonent yi ba xam yàlla day laaj yonent yi rek kon keneen fu ñu jëm isaan loolu laaj boobu taw bi yoxun kufaar la yonent yàlla Isa suñ borom dana ko laaj ne ko yow yaa waxoon nit ñi saw xeet yàlla la yónni yow yàlla nga sa yaay tamit yàlla ñaari yàlla moo am waaw ndax yaa ko wax wala déet nga xam ne yonent yàlla Isa ne waxuma leen ko maa xultu la umu illa ma amartani digalu ma leen lu ma digal terewuma leen lu ma leen digal moo tax ëllëg yàlla dana préparé lil kaafiriina ñeel yéefar yi asaabat alim moogal bu tar yàlla dana préparé yéefar yi mbuugal gu mett bu tar ci sababu seenu weddi ak seenu gaaram tabarakallahu yàlla suñu boroom tàmbali na fii di leeral xasatul ahzab nag di doon tële ko xéewal ya ca amoon dafa bëri ak i kéemaan yu jombale ñeel jullit ñi moo tax yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla uskuro sant leen nixmatallahi xéewali yàlla yi aleykum ci yéen nit ñi sant leen xéewali yàlla yi yim leen defal bis ba nga xam ne jaatkum dikka na leen junuurun ay soldaar ay lël alayhim ci ñoom ri an ay ngelaw ne ci ñoom wa junuudan ak i soldaar yoo xam ne lam tarwaa kenn mën su koo gis yàlla nee na da ngeen sant yàlla waxtu ba nga xam ne junóor yi samay soldaar yi loolu waa Ahzab ak lafal la ca laxasu ci ay yëngu-yëngu dikkal na leen ñu ëpp leen mbow la yàlla may leen dam Abu Suud nee na li yàlla na mu foofu mooy junóodul Ahzab ya ñoom kat ñoom la ñu woowee waa Quraysh ak Xatafaan ak yahuudu Quraysh ak Bani Nadir ñoom matoon nañ fukki junni ak ñaar ba yent bi déggee nag seen mbir na ñoom ñu ngi wut si leen ñoom ca lañ dem baaraas xandax ba te mooy maanaam barabu ndox barabu naanukaay ba
ca Madinatu Munawwara loolu ko ñuy wax Salman al Farisi yi moo ko junjoon mu ne ko waxoon Yonent bi génne ñetti téeméeri ñetti junni soldaar ci julli ña ñoom ñu dóor ba mu leen génnee nag ñooñu daal di baarewu dóor armée ba booba Xandax mi ngi digganteeg jullit ñi fi mu nekk ak yéefar yi te la ragal ga commencé nag ak tiitaange jullit ñi nag daal di ñort bépp ñort naafeq yi nag day tam commencé jaaxle wa kaana nekk allahu yàlla bi maa tax moom ci li def ba seen di ko gis kon nag l'islam boo ko dee gis da ngay jàpp ne rek l'islam daa yomb de tuyoote ñoom daj na lu ne ban ba loolu amee nag ku ñuy wax Muxtab bun Xusayri moom it préparé na ca Kunuutul Kasra ak Kaysar ñu sàkk ko ba ñoom sax buñ bëggee dem ci tubaab wala ñu bëgg a naan sax duñ ko mën loolu nag moo suñu borom di bëgg a netti moo tax is fàttali ko jaa'akum ban la dikkalee min fawqikum bàyyi ko tukkee seen kaw wër la wa min asfala wër la na ba ci seen suuf min ku ci yéen ñu wër la ci ñetti côté yépp ñoom yéefar yi yàlla na ma la ca muccal fàttali ko taxatamit booba ak saam ngelaw la tar na soldaar yi bari na ba jéggu de ba kenn mu leen gis mat junni mu fassiru ni nee nan yàlla dafa yónni ngelaw lu am doole di ngelawu seba ci guddi gu tar sedd guy lëndëm yàlla buddi seeni kër yàq seen matériel yépp ba ñu mujj wéet ba mel ne benn te mën na junni yàlla yónni malaayka yi rek malaayka yi yëngal suuf sax ak barab ba ñoom duñ mën a xeex yàlla tiital seen xol moo tax yàlla wax ne is fàttali ko saaxat ba mu jéngi al absaaru seen xol yi seen bët yi tamay seen gisuwaaya ba balaxati maanaam mu daal di jote alxulóoba seen xole tiit al anaajira mel ne dañ caa jëm ay xeej wata sunu nañu tiit ba njort bi laay ci yàlla sununa ak tar tiit gu tar nga xam ne yàlla mi ngi naan yent bi loolu man rek maa la ci musal yow ak say nit kon nag yàlla bi ngeen defal loolu du leen bàyyi mbukk suñ boroom dana fekk lu néew mu may leen kàttal ba mu bari ci ñoom mujj na ñoom yéefari dafa mel ne ay xeej lañu jam seen xol ya wa balaxati xulu anaaji oo tasu na ñu commencé ragal di ñort di tiit bilaa ci yàlla asununa ak tiit bu jéggu daye ci ñort kon suñ borom ku mën a dimbali la comme dimbali rek tabaarakallaahu ngam ndimbal kon borom boobu yàlla ñu dimbali boobu wata su nuuna bilaay sa nuun ca anam woowee nga xam ne ñoom nag moom la ngelaw la ñëw yéefare dañoo tiit lool tiit ku doy waar Hasan Basri nee na zanna al munaafiquuna an al muslimiin yastahzi'uun naafiqee ñoom dañoo yaakaar na julli dañuy ragal dañuy tiit te julli ña ñi ngi am yaakaar bu wér na suñu borom doon lay dimbali yàlla musal ci ab naafiq jullit ñi ñoom am na yaakaar ne yàlla dañ leen dimbali naafiq yaakaar ne ñoom jullit ña dañuy ragal dañ leen daal Ibnu Atiya nee na xaw tuut jullit ña baji bay wax ndax bis bii moo nekkoon su bis bi bindoon waaj
waaw ndax jéggu day ci tar loolu day tegtale bis bi bëri gi bëri mbooloo ak tar gi mu tar wallahi yaa si ndeysaan tey kon nag saaba yàgg nañoo sonn booba naafiq yi ñu ngi yaakaar di yàqamti bañ wax rek ñu commencé waaw ñu booba naafiq yi ñu ngi yaakaar rek ñëw moo tax yàlla wax ne unaalika foofee ubtuliya la ñu nattoo almu'minuuna julli ña wasul suloo ñu yëng-yëng silsaalan ak yëng gu tar ba jéggu dee sa diiran bu metti ba tar boobu nag jullit ñi nag sonnoon nañ lool waaw Qurtubi nee na xare boobu natt la ci ragal ndax xeex la xiif am na fa lu ne am na fa ak yëng-yëng tiit taage bu rëy am na fa ba ci deret ji tuuru waaw kon way fàttaliku yàqul ba mu waxee al munaafiquuna naafiqiya walladina ak gaa yi nga xam ne fi qulubihim nekk na seen xol maradun feebar maa waadana allahu maa la nga xam ne waadana daal nañu ko allahu yàlla dégg nañu ko rasul ak yeneen tomba illaa xuruuran ay ndar képp la yonent bi daal ay ndar képp moom la ñu dégg xam nga loolu mooy bon jéggu dayoo ci ak bon ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu wax loolu naafeq yi dañoo seen xol yi daa am ay feebar ndax gëm yàlla du jaxasoo ab xol lu yéefar ñoom nee nañ leen yàlla dig leen yàlla gaar leen yàlla digoon ay nar képp ay neen képp la ay war la loolu ku ñuy wax Maxtab ibnu Qusayri moo ko wax moom nee na yonent bi daf ñuy préparé rek ci xeexal ñun waa Faris ak waa Rome rek maanaam nam préparé woon noonu lañu bëgg préparé lii ay war képp la yonent bi daf ñuy war kon ab yéefar ay waxam mat naa bàyyi xel moo tax yonent bi daana bëgg a jullee ab néew daa bu Amar waxee naa fekk la du ko jullee ndax innal munaafiqiin fi darakil asfali min annaar fi darakil asfali min annaar ca sokuri sawaree fa la nekk allah yamal xiyaam walan tajida lahum nasiira kenn mun leen dimbali yàlla na yàlla xar suñu xol yi def ci ak dëggal daara jàngoo ku ci bëgg a liggéeyal yàlla liggéeyal soodal bi commencé na de ku ñu mën a may ciment nag ñu may ciment ngir yàlla ak alxuraan ku ñu mën a may feer nag ñu mën a may feer comme si Cheikh Diop moom si naar nam ko defee ak ñenn ci mbokki taalibe yi ku mel ne sëñ Ousmane Meng ca Mbengeen su maam sëñ jon nañ ci ku mel ne sëñ Moustapha Diop moom sëñ Marab moom sëñ Amar jot nañ ci maam ku mel ne Baye Ibrahima Gueye ca Louga xeer ba moo ko mottali yàlla na ko yàlla defal tawfeex kon daal yi daal dañu am yéene buñ korité rek incha allah ñu ibbi jumaa ji kon na ñëpp jàpp ci soorel bi ba mën ko julli wa kullu amin wa antum bi xayrin ñu ñaanal suñ bàyyi ko sa sàmm lépp luñ jàng ci alquran yàlla na ko fekk fi mu nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.